أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المتقين وبعد السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal koor guñ nangu tey nag ñu ngi ñëw di waxtaane ci point bu am solo ñu koy wax zakatul fitri wolof di ko wax muurum koor ñu bëgg koo tënk ci ñetti point première bi mooy zakatul fitri kan la war deuxième point bi mooy kañ lañ koy génne troisième point bi mooy ci lan lañ koy génne zakatul fitri duñ bëggee xam ba xam sunna la wala mustahab la wala mandub la wala farata la li ñuy wax dañ naan farata la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal zakatul fitri ci jullit ñi waaw zakatul fitri nag moom bépp jullit la war moo xam góor la wala jigéen la moo xam mag la wala ndaw la moo xam ku am xel la wala ku tàqalikook xelam ñu koy wax dof si niñ ko miinee moo xam gor la wala jaam la zakatul fitri ñoo ñépp dañ ko war a génne wala dañ leen ko war a génneel zakatul fitri too doone jullit rek war na la léegi deuxième point ba mu des kañ lañu war a génn zakatul fitri boroom xam-xami andi nañ ci ay wax waaw andi nañ ci ay wax diggante imam Shafi'i ak Ahmad ak Malik ndax ñenn ñi nee nañ du koor gi desee ñaari fan man nga see génne zakatul fitri waaw ñu sukkandiku ci benn xadis bu Ibnu Omar ne zakatul fitri daan nañ ko génne du koor gi desee ñaari fan wala ñetti fan waaye du nekkee ci ngirum imam Malik école bi nga xamante ni Malik yu ne ci lañ tënku ñoom dañoo wax ne zakatul fitri kañ la lay war mooy du fajaru bisub korite fajar googu du fenkee maanaam duñ ne weer wi feeñ na fajar googu noonu bala ngay julli ji ci nga war a génne zakatul fitri am ñu ne duñ ne jant bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent du nekkee fanweeri fan lañuy woor duñ wooree ba fanweeri fan yi mat rek jant bi so rek moo boobaa mën ngaa génne zakatul fitri du fekkee ne ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lañ woor du jant bi sowee rek man ngaa génne zakatul fitri
ñu koy wax muurum koor ñu koy wax muurum koor léegi nag biñ xamee heure biñ koy war a génne mooy lan ci li Malick wax mooy balaa ngay julli ji nga ko war a génne duñ ne weer wi feeñ na weeru korite feeñ na balaa ngay xëy di julli ji ci nga ko war a génne jox ko ka nga koy génne ka nga koy génne ki nga koy jox nag mooy miskin wala faqir. Miskin duñ ko waxee mooy koo xam ne amul dara ba du bëggoon a tëdd nelaw sax amul lu mën a lal ci suuf si nelaw si tëdd si, wala doo ñëwoon di ko ñaan ne ko may ma dara leen loo am leen dong lay man tibb si suuf si jox la, amul dara lum la mën a may, kooku la ñuy wax miskin. nekkee kooku gis ko dana jafe am na keneen kuñ la wax ni mën nga koo jox mooy faqir. Duñ ko waxee mooy ki nga xamante ni mu ngi góorgóor di liggéey waaye de li muy fayeeku balaa weer wee jeex mu sànk ko ba wër di lebaatu wala di def yeneeni pexe ngir am lu mën a sukkandiku pour mën a dund, kooku la ñuy wax faqir. ñaar ñoo ñëpp mën nga leen a jox muurum koor. léegi mu des du nekkee ñun ñoo nekk ci kër gi man ak sama njaboot wala yow ak sa njaboot, yow yaa ngi liggéey wala sa soxna mu ngi liggéey wala say doom ñu ngi liggéey, du boobaa nan lañuy génnee muurum koor. yow mi nga xamante ni dund kër gi yow la war, yow yaa koy génne. maanaam am nga soxna, sa soxna ak lu mu bari alal yow yaa ko war a génneel muurum kooram. sa doom ju jigéen du fekkee amagul boroom kër, yow yaa ko war a génneel muurum kooram. sa doom ju góor ji nga xamante ni nekkagul mu kallaf, yow yaa ko war a génneel muurum koor. du nekkee jigéen nag moom sartuñu sa mu nekk mu kallaf wala mu bañ a nekk mu kallaf, li ñu ci sart mooy du fekkee am na jëkkëram moo ko koy génneel. du fekkee amul jëkkër amul borom kër te am doom yoo xamante ni doom ji mag la, doomam jooju moo ko koy génneel. du fekkee amul doom ju mag amul borom kër, waajuram wu góor génn na àdduna, ay càmmañam ñoo koy génneel muurum koor. waaw li nga xamante ne ni li taxoon ñu naan ci miraas góor dafay am ñaar jigéen am benn. jigéen du xamante ni waajuram bu góor néewu fi, doomam bu góor bu ko mën a yar nekku fi, du boobaa ay càmmañam ñooy yor dundam, kon noonu lañ koy génnee. waaw léegi dernier point bu mu des ci lan lañu war a génne muurum koor. boroom xam-xam yi wax nañ ci wax ju baree bari, waaye nag ñu wax ci li nga xamante ni mooy cosaan ak li nga xamante ni moom la ci ngiru imam Malik wax. duñ demee ci risaala lim na fa juróom-ñeenti mbir yoo xamante ni mën nañ see génne muurum koor, mën nañ see génne zakatul fitri, waaye juróom-ñeent yooyu yépp doo sa gis xaalis, waaye danga ca fekk li ñuy wax ceeb, nang fa fekk li ñuy wax dugubu suuna, nang fa fekk tamit li ñuy wax mboq, nang fa fekk tamit li ñuy wax basi, waaye tamit danga fa fekk li ñuy wax bele ak yeneeni xeetu dugub yoo xamante ni amul Sénégal. lan lañ mën a déggee ci loolu mooy ngiru imam Malik de moom lim gëm mooy muurum koor moom doo koy génne ci lekk nga koy génne,
dañ fa fekk tamit tàndarma daan mën nañ koo génne si tàndarma. waaw ngir Maalik li mu gëm mooy muurum koor moom doo koy génne ci ñam nga koy génne te wan ñam nga ko mën a génne ñam wa nga xamante ni waa dëkk ba moom lañ ëpp lu ñuy dundee. comme doo ñëwoon fii tey jii Sénégal nga laaj njaayeen ni lan lañ gën a bëgg ñoom ñëpp xam nga li ñuy wax. waaw loolu njaayeen di tontu nag ci loolu noonu ci la Malick wax ni doo ñëwee Sénégal ci nga war a génne muurum koor. doo koy génne tamit bëgguñu nga tànn ceeb bi nga xamante ni moo gën a sant njaay waaye bul tànn tamit ceeb bi nga xam ni moo gën a sant Jóob. dangay tànn ceeb bi nga xam ni si la sant moo nekk si diggante bi. waaw àggul ci Jóob waaye tamit àggul ci njaay mu ngi ci diggante bi. waaw ceeb bi nga xamante ni seerul lool baaxul lool comme ceeb bu sant Jóob baax trop wala mu nekk ceeb bu bon ba nekk ceeb bu sant njaay. da ngay jënd ceeb boo xam ne dafa diggu doomu. ceeb boobu si lañ bëgg nga génne si muurum koor. wala du fekkee ni dugub nga koy génne waaw bul jël dugub bi nga xamante ni moo gën a ñaaw. waaw ab baykat bu nekk fële bay ba pare mooy dugub ji sa gën a ñaaw mu ne tegal noonu ba koor gi ñëw ma génn si muurum koor déedéet waxuñu la lool de. waaw da ngay génn dugub joo xamante ni dugub ju diggu doomu la yoo xamante ni ñëpp xam nañ kii moom macha allah. waaw nekkee si ngiru Malick moom ci lekk nga ko mën a génn moo xam dugub la wala tàndarma wala kii waaye nekkee sa xaalis am na yeneen ngir yu ko nangu waaye Malick de moom nanguwu ko. te tamit duñ delloo si taarix wala si sunna yonente bi sallallahu alayhi wa ali jamonoom kenn musta génne muurum koor si xaalis te jamonoom xaalis amoon na. duñ jugee si jamonoy yonente bi sallallahu alayhi wa ali ñu dem si jamonoy saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ñoom tamit musuñoo génne muurum koor si xaalis te ñoom tamit seen jamono xaalis amoon na comme suñ jamono bii ni xaalis amee. li ñu wax ci histoire wala ñenn ñi lañ wax ci histoire nee nañ génne muurum koor ci xaalis mu ngi tàmbale ci jamono yi al xalifa al xaamis ni ko ñenn ñi waxee muy Omar ibn Abdul Aziz. te ñun jullit ñi wax dëgg yàlla ki ñu royloo mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ali. ba yenn borom xam-xam dem nañ ba sartal si ne dafa bokk ci sart yi muurum koor mu nekk ñam comme ni nga xamante ne dañoo sart ci tabaski dooy rendi tabaski mu nekk gàtt. waaw comme ni alquran waxee lan yanaalu llahu luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum. suñ borom bim ñuy digal ñu rendi xar ci tabaski nekkul ñu wut gilleem wala nangam deret jeeg yàpp yooyu yëpp nekkul lu ko yitteel waaye am ak ragal yàlla ci ñun loolu moo ko yitteel. kon kii tamit yonent bi tamit bim ñiy digal zakatul fitr tamit ñu génne ko ci ñam xikma bi si nekk moom moo xam lañ ci jublu. waaw dañuy wax ni fatwa kenn du wax limaada. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ne def leen duñ laaj lan moo tax mu wax ñu ko. yàlla suñ boroom subhanahu wa taala du waxee def leen duñ laaj lan moo tax mu ne def leen. mën nañoo jéem a jàngat nag ban xikma lañ ci mën a jàngee. waaw xikma bi si nekk mën nañ koo jéem a jàngat waaye xilla bi daganul si jullit mu jàngat ko. waaw kon duñ tënkee wax ji wax nañ zakatul fitri kan la war. képp koo xam ne jullit da rek moo xam jaam la moo xam gor la moo xam jigéen la moo xam góor la moo xam mag la moo xam dof la moo xam ku am xel la moo xam safaan wala zakatul fitri da koo war.
kañ la ko war a génne ci mazhabul malik bi weer wi feeñee balaa ñoo julli ji la ko war a génne. kan la ko war a jox am miskin wala ab faqir. ndax mën na koo génne xaalis maliki yu ne nee nañ déedéet mënu koo génne xaalis donte nag am na ñeneen ñu koy génnee xaalis ñu respecté leen seen gis-gis ak seen ni ñu comprendre. waaw di soññ sama bopp di soññ mbokk jullit yépp ñu bàyyi ko xel ndax dafa nekk fursa boo xamante ni comme ni ñu xamante ni l'islam toujours da lay jox ay promotion yoo xamante ni bu jeex beneen ñëw actuellement ñu ngi ci weeru koor mu nekk jaamu yàlla gu rëy lool waaye nag am leneen li nekk suñu kanam muy muurum koor ñu fexe jéem koo génne bala ñoo julli ji ndax ñenn ci borom xam-xam ni ne doo julli jee ba pare soog koy joxe génne woo muurum koor waaye dañuy jàpp ne ab sarax rek nga génne te muurum koor li borom xam-xam yi wax moo ëpp doole sarax ak sarax li muy bëri bëri doole génne muurum koor moo ko ëpp doole téeméeri yoon. waaw kon mbokk yi ñu ngi leen di soññ suñu bopp di ñaan suñu borom nangul leen te nangul ñi di wax lépp lu ci jub ci mbaaxuk borom bi la waaye lépp lu ci lënt ci doyadig jaam bi la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.